Mesdames et messieurs, il est jeune, pétri de talent, doté d'une très belle voix radiophonique de son vrai nom Jamil de Vibe Radio 102.3 mbokk yi xaritu internet yi ñu seetaan ci Univers Info s'informer en temps réel kontaan nañu bu baax amati mbégte ñëwaat ci beneen entretien spécial boo xam ne dañu ko déjee doomi réew mi moom nag wax naa ko ci intro bi depuis mu nekk ci milieu bi il a su s'imposer di béggal sénégalais yi ci rajo bi di béggal àdduna ci rajo bi en même temps di def loolu ñu naan éduquer informer ak divertir c'est ça la télé mais aussi c'est ça la rajo moom ci loolu lay dox teewul mu doon ndaw bu am jom ñi mu ko séqal mu doon ay magam wala ñu doon sax ay rakkam fexe na ba ñëpp nawloo ko respecté ko ci professionnalisme bi mu am ci liggéey bi muy def ak talent bi ko yàlla suñu borom defal il se nomme tout simplement Jamil Vibe Radio borom xale yi. mais bon ami maa ngi lay ziar baa yaa ngi am jàmm rek. maa ngi sant sëñ Tuubaa de. baa sonno. non maa ngi cool xam nga fii dafa neex. waaw fii moom àjjana la. waaw Vibe moom c'est autre chose. mais maa ngi lay nuyu di nuyu internet yi nga xamante ni ñu ngi seetaan à travers site bu mag bii di Univers Info. di am mbégte ak bànneex recevoir la nga ñëw ndax yow ndaaraan nga. et puis ñu ngi suivre sa liggéey mi ngi nice di la wax nag fi nga teg sa tànk foofu la. jàpp te woo bàyyi waaw ndax yaa ngi gérer daal nice. ci sama xarit mais animateurs yi ak sànce yéen lan la. waaw mais daf ko laaj parce que jamono ji animateurs yi yoon la ñuy sañse parce que sañse dafa baax ci lépp nit da ngay bëgg sa bopp civilisé et puis nous on est devant l'écran donc nit ñi dañuy gis mënul ñàkk ñuy sañse di sol lu rafet di xeeñoo lu neex fu ñu génn nit ñu bëgg ñu parce que nag dañoo xew nag jaañ. est-ce que du looloo tax ku leen xool ci télé bi wala mu déglu leen à la rajo am envie doon animateur bu njëkk boo ne woon animateur doo bëgg sa doom dem bokk ci. mais grand yi ñu ci jiitu ak yéen bi ngeen ñëwee fexe ngeen ba booy bu leen xool bëgg a mel ni Jamil. parce que heureusement que grand yi nga xamante ni jiitu nañ ñu ci. ñoom révolutionné nañ milieu animation parce que bu njëkkaan comme ni nga ko waxee am na ñoo xamante ni seen doom bu daan bëgg animé dañuy bañ mais actuellement gis nañu que xale yëpp nouvelle génération bi ñu ci bëri même man des fois je reçois beaucoup de messages nit ñi naan ma Jamil nan laa war a mën a def ba nekk animateur genre nan laa mën a def ba nekk présentateur télé mais lépp li may wax rek mooy gis nga métier moom boo ci nekkee yow yaa ko mën a valoriser sa bopp waaw booy jaay caaf sax boo ko valoriser wul doo bëri client lépp loo mën ci nekk rek yow gëm ko xam li la ci dugal am ambition ba noppi aussi tamit mu nekk passion ci yow parce que d'abord nit ki boo nekkee ci benn affaire am ci passion parce que passion bi moo lay jox envie bi maanaam tey jii mën naa tëdd di nelaw mais bu ma xalaatee que dama war a yeewu dem defi good vibe heure bi bu jotee tàkk damay yeewu parce que loolu bëgg-bëgg la gëm-gëm la boo xamante ni tey jii dama am vision daal dafa am loo xamante ni dama ko bëgg te loolu noonu pour nga am ko faaw nga respecter d'abord li ngay def moo tax jeunes yi jamono ji bëgg nañu animation bi mais animation actuellement ni ma ko gisee jeunesse bi di ko defee bon mi ngi nice mi ngi tolloo parce que Sénégal bëri na ay ndaanaan te yëf yi ñun ñoo ko bokk te mbir nag bu ko mbooloo bokkee diñ naan kenn du ko omelette kenn du ko baxal dañu koy mayonnaise ku nekk daal di capp waaye nag nay rafet waaw nay rafet nay baax di cool. Voilà. Univers Info s'informer en temps réel si vous nous rejoignez mesdames et messieurs nous sommes avec Jamil de Vibe Radio 102.3 mon frère sa intégration ci milieu bi comment c'était nan nga def ba ni man kat damaa war a dugg ci milieu bi ñu naan animation ak bi nga ciy intégré comment c'était daal nan nga def ba dugg ci. bon en fait comme ni ma la wax rek au début c'était difficile parce que dans la vie moom tout début est difficile dara xëyu rek sotti comme ni ma la wax léegi passion la ci man et puis bëgg-bëgg la metti woon na nag lool waaye terewul ma gëm sama bopp xam li ma bëgg gis grand yi nga xamante ni nekkoon nañ ci liñ ci def et puis man bu ma ñëwee kat dinaa fi def leneen loo xamante ni du ma rusloo ñi jot a xàll yoon bi c'est important. doo mujjee poussé bi mu réer quoi. voilà donc damay ñëw bàyyi sama waar de telle sorte que li fi mag ñi def man aussi tamit bien vrai que pour def li fi mag ñi def sax ça sera difficile mais ma ñëw indi loo xamante ni leneen la lu bees parce que jamono ji ñun ñëpp ay jeunes. mais war na mën a ne parce que ñoom ñi ngi jeexal te yow yaa ngi doog a entamer sa carrière te ñaan nga yàlla def fi loo xam ni Boubacar Diallo sunu papa defu ko fi war nga ñaan nga yàlla def loo xam ne Pape Cheikh Diallo sunu papa defu ko fi wéréva bu ñu limee day bari parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ parce que c'est de génération en génération ñoom liggéey nañ loo xamante ni seen génération bëgg nañ leen ba et puis ba tey sax ñun suñu génération dañ leen di béggee mais ñun aussi tamit dinañu liggéey de telle sorte que ñun suñu génération mooy maanaam xale yu jeunesse bi ñu ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel ñu jëm leen adopté
jéem a adopté concept bi nga xamante ni ñoom bëgg nañu ko ñu jox leen le maximum de plaisir ak ambiance bi nga xamante ni ñu ngi koy xaar ci ñun ba à chaque fois saa bu ñu démarré rek donc Sénégal àdduna wërngal këpp ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel loolu nit ku ne da nga koy fekk ci li mu bëgg waaw nit tant que fekk ko ci li mu bëgg doo ko mën a captiver te rajo yi bëri na télévision yi bëri na émission yi bëri na waaye ku ci nekk yaay xool bala saf nga di ko seetaan ku ci nekk yaay xool bala saf nga di ko déglu mais nag pour bëgg ñu déglu la nag faaw nga indi leneen loo xamante ni bokkul ak ñeneen ñi loolu moom mooy différence bi indi sa concept bopp parce que fi mu toll nii bu njëkkaan da nga naa gis mag ñi bu ñu naan animé dañuy teg son bu ñu tegee son waruñoo wax ci biir son bi mais léegi gis nañu ko ñun animateurs yi dañuy teg son on parle ci biir son beeg ñoom seen patati patata wax ci kaw son bi te bu njëkkaan loolu amul woon mais jamono ji actuellement nit ñi ñu ngi ci commencé adapté waaw parce que nit ñu bëri ñu ngi may woon naan ma Jamil man j'aime bien ce que tu fais voilà bëgg naa ko donc cela veut dire que li xewoon démb ak li xew tey dafa changé animation jamono ji dafa évoluer léegi nag buy évoluer nag yow da ngay ànd ak moom évoluer mais boo desee ci li woon démb rek boobaa da ngay resté ci benn coin mais tant que yaa ngi évoluer ak nit ñi rek yow jàpp naa ni li nga bëgg am di nga ko am. Ça c'est vrai, son nom c'est Jamil de Vibe Radio un animateur qu'on ne présente plus sur la toile mais aussi qu'on ne présente plus fii ci Vibe Radio 102.3 Jamil wax nga ko tout à l'heure sa animation yow ku la déglu doo dégg keneen te fii ci Sénégal ci rajo yi booy déglu da ngay jàpp ni diw la parce que y a trop de copie-coller y a trop de ressemblance ci voix yi nan nga def ba am authenticité boobu noonu ku la déglu ne non kii Jamil la boog man animateur boog dama lay déglu mais dama naan lii Jamil la bon en fait c'est que xam nga tey jii mënul ñàkk nit nga am référence ca ba ngay door tey man ba may door sama carrière am na ay animateurs yoo xamante ni man ñoom laa doon suivre ñoom ñoo nekkoon samay référence comme ñan comme par exemple Pape Cheikh Diallo j'aime bien ce qu'il fait DJ Boubs j'aime bien ce qu'il fait et tant d'autres parce que man yamuma ci même tey jii Diagne man dama lay suivre tey jii man bu ma leeree que def nga benn présentation boo xamante ni neex na ma wala nga def loo xamante ni neex na ma dama koy jéem a xool nan laay def ba gën ko teg ci temps bi fu ne nga cof fu ne ma cof fa man mii sax du ma la nëbb damay jël ci yow de ah mais mënut a ñàkk parce que ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi tey jii la fait que ngay cof ci Diagne di tof ci Pape Cheikh di tof ci Kheucha di tof ci DJ Boubs donc loolu daf lay may leneen et puis boo indee li nekk ci yow nag ça va exploser loolu moom moo tax fi mu toll nii jamono ji jeunesse bi taamu émission bi di ko déglu et puis Vibe c'est un radio jeune tey jii ñun la plupart jeunesse bi moom moo ñuy déglu et puis c'est fun ñun dañuy kaf di foo di ree waaye en même temps dañuy éduquer parce que mënut a ñàkk ay ndaw ñoo ñuy déglu ba pare kenn umpalewul ni situation actuellement dëkk bi fi mu toll nii dëkk bi metti na jeunesse bi am na ñoo xamante ni ñi ngi dugg ci mbirum drogue beeg ñoom seen ñi ñu ngi dugg ci leneen ak leneen mais le fait que ñu yeewu déglu Jamil mu leen di wax naan lii kat boo ko defee baax na lii kat boo ko defee baaxut doon jeune comme ñoom xam nga jeune moo mën a conseiller moroomu jeune am tey ji jàññaar maag yow bu ñu toogee mën nañu waxtaan mën nañu composer mais le fait que jeune toog di waxtaan ak moroomu jeune am dina ko mën a déglu donc loolu kese lañu ci indi loo xamante ni tey ji di nga mën a xam ni kii kat Jamil la kii kat Kheucha la kii kat Diagne la kii kat Franklin la wala kii kat keneen ak keneen la loolu la ñu indi ci métier bi de telle sorte que à chaque fois que auditeurs yi ñu ngi ñuy bàyyi xel internautes yi di leen nuyu ndax di leen wax lépp ñoom la daal nga dengañ réew mi daal lépp ñoom la alors qu'est-ce que ça te fait booy gis sa nawle animateurs yi di def ce qu'on dit animation par escalier te à l'école ñun ba ñuy jàng dañoo wax que ni animation dans de si la c'est-à-dire waroo commencer rek am noo defee rek commencer léegi rek tampaniser auditeur bi lay déglu te booy commencer ci animation dafa war a def dans de si da nga ko war di raay di ko raay bu niveau yi yéeg te léegi Sénégal booy déglu rajo yi da ngay jékki-jékki mu commencer a rek ta ambiance ba doon parce que formation bi ci boppam moom moo ci manqué récemment ñu ngi doon waxtaan nii léegi-léegi mag yow ci suuf ma lay wax ni que am na ñu bëri ñoo xamante ni animation bi sax nekkul woon seen métier nekkul lu ñu bëgg nit moom moo leen forcé yëkkati un bon jour nit day am site internet am gis kenn ci mbedd bi rek mu romb mu jox ko micro ne ko am demal wax wala nit yor rajoom gis kenn ci mbedd bi rek jël ko ne ko am kaay wax sama rajo parce que rajo bi ci boppam amul lu mu fay animateur professionnel yi waaw xaw ma nag ndax jaaj naa li ngeen laaj dafa cher xaw ma ban je sais pas xaw ma nu mu demee noonu mais xale yi dañoo war di dawal oto yu baax waaw mais gis ci appartement yu baax yi mais faaw salaire yi cher tamit mais mënul ñàkk waaye des fois nag faaw ngeen koy nooyal ñu koy nooyal alors si vous nous rejoignez mesdames et messieurs très chers internautes vous êtes sur Univers Info s'informer en temps réel nous sommes en compagnie avec Jamil de Vibe Radio 102.3 alors Jamil tur bi Jamil la wala nom d'animateur la bon Jamil la parce que man sama turandoo lañ ma tuddee Serigne Mansour Sy Jamil Mathia Fass moom lañ ma tuddee
may taalibe Cheikh gëm lool njabootu Sidi Hadj Malick ndax boo nee Jamil rek waaw Jamil rek tur bi wuyu na borom waaw boo nee Jamil rek waaw yaa ma gën a xam. kon sa disque indicatif bi nga teg ci rajo bi du hasard dëgg la. du hasard dëgg la parce que booy xool Jamilu laay tijjee Papa Thione bu nee biir 14h bu jotee dëkk bi yëngu. macha allah yaa ma gën a xam. ces temps-ci tu fais le buzz partout sur la toile ñuy gis Jamil ak ay invités am. comment tu as créé ça nan nga def ba boo invité rek ñu reprendre ko ci réseaux sociaux yi ñu reprendre ko ci site internet yi ñan ñoo nekk sa ginnaaw ban équipe moo nekk sa ginnaaw di organiser yooyu ba koo invité rek nga am invité de phare les internautes dañuy gis ni Jamil animateur la boo xam ne à chaque fois day am ay ténor yu baax ci côté invitation. c'est que lépp booy xool vibe la parce que man jàpp naa ni sama carrière animation dëgg vibe rajo laa ko tàmbalee franchement di profiter au passage di nuyu suñu directeur Jacques Ba moom itam nekk nit ku baax Jàññaar ba may ñëw fii kenn xamuma ba may ñëw fii kenn gëmuma waaye moom mu wóolu ma dénk ma émission te ba mu may dénk émission kenn xamuma donc maa ngi ko ci remercier bu baax a baax di remercier ñi nga xamante ni ñoom laay joobandool ñi nga xamante ni à chaque fois ñi ngi jàpp ci combat bi conseil yeeg ñoom seen ñooñu maa ngi leen di remercier ñoom Franklin suma collègue yi ñoom Mama Nadia ak ñu bees ñi nga xamante ni ñëw nañ fii ñoom Anta équipe digitale donc ñooñu la ñooñu tey jii jàpp naa ni ñoo tax ñu naan Jamil ndax vibe ñun travail d'équipe la ñuy def tey jii gisoo sànq damay def émission ak Kheucha mais dafa bàyyi ay activités am yëpp ñëw toog assister émission bi gérer ma technique bi donc cela veut dire que vibe ñun ñoo famille la quoi ñun ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk baay mais comme li nga wax rek ci invité yi parce que émission d'abord da ngay am concept waaw tey jii booy def émission da ngay am concept man au début dama daan ñëw ci rajo bi teg sama son animé comme tout le monde comme ñëpp nu ñu koy defee après par la suite ci laa toog xam ni que boo ñëwee topp ci lii ñëpp def pour yow nga différencier ak ñoom du yomb te ñëpp xam nañ ni que vibe rajo artistes yi la tey jii képp kuy célébrité ak ci lépp loo mënti yëngu vibe sa rajo la après nag par la suite ci laa commencé concept di invité artistes yi à chaque fois ñoom ñuy ñëw ku ñëw keneen dem ba dem naa ba ci biir sax léegi artistes yi boppam ñoom ñoo may woo téléphone allo Jamil nangam sangam génne naa single damaa bëggoon ñëw ci sa émission ñu waxtaanee ko mais au début c'était difficile parce que ba may tàmbali loolu am na artistes yoo xamante ni des fois da nga leen di woo téléphone ne leen damaa bëgg ngeen ñëw sama émission mais des fois ñu tontu boo xamante ni neexu la. c'est tout un problème pour nga décrocher des fois nga jàpp ak ñoom bis ba bis bi jot ñu tardé. des fois nga jàpp ak ñoom bis ba bis bi jot du ñu ñëw. est-ce que comprendre loolu tamit problème la animateurs yi di ko damay gis animateurs yu bari di ko souligner ci télé yi ak ci rajo yi ak ci site internet yi di wax que ni artistes yi pour nga inviter leen c'est tout un problème or que yéen da ngeen fi nekk pour def seen ay promotion lu tax loolu war a jafe parce que en fait c'est que am na ñoo xamante ni ñoom ñooy yàq liggéey bi am na ñoo xamante ni man tuddeewuma leen sax animateur parce que artistes yi aussi tamit ñoom xam nañu musique tey jii Jàññaar boo invité artiste boo ko posé question dina xam ni que yow tu es un professionnel am na ñoo xamante ni bu ñu leen posé question dina xam ni ñii kat des na waaye lu ñu naan kóllëre wala sama xarit la moom moo tax ñuy dem te après dañuy dem ba dootu ñuy sawarati ci yooyu mais pour artiste yi ñëw sa émission dafa war a nekk loo xamante ni yow yaa koy liggéey d'abord waaw tey man émission bii may def artiste bu ma yëkkati sama téléphone wóola da ngay ñëw du question la damay tagg sama bopp du question de dara mais jàpp naa ni lépp liggéey la parce que boo demoon bay invité artiste ngeen jàpp bis du ñëw nga dem ba artiste boobu noonu di la woo téléphone naan la Jamil damaa bëgg ñëw sa émission donc cela veut dire que yow yaa ngi avancé moo tax lépp lu waay nekk rek gëm ko au début dina metti mais jàppal ba mu dëgër te xam ni tôt ou tard man dama gëm ni que tôt ou tard incha allahu rabbi Jàññaar animation sénégalaise ci suñu loxo lay mujj ay ndaw lañ et puis njaxlaf lañ bëgg nañu lu ñuy def macha allah alors ku ne xam na ni Jamil am na succès ci li muy def ci showbiz bi animateur mënoo ci lim 5 personnes que ça soit la rajo wala ci télé te doo ci boole jeune bu ñu naan Jamil mu nekk Vibe Radio nan ngay dundee succès bi nga am yow sa diggante xale yi jigéen ñi xam nga koñ ba nekk fa di yëkkati ay mbagg ak yooyu noonu noo dundee sa succès daal en tant qu'animateur parce que tamit jeune nga c'est que comme ni ma la ko waxee léegi rek Jamil taalibe Cheikh la bëgg lool njabootu Sidi Hadj Malick c'est que man gëmuma ay affaire succès micro bi mooy lépp tey jii ba ma waxatu ci micro bi kenn du ma déglu te nit ñi ci boppam ñoom ñoo baax seen baax peut-être que li may def bëgg nañu ko ñu bëgg Jamil mais man yëguma ci sama bopp
parce que Jamil bon xaw ma sax la laay wax mais en tout cas daal man ay waaw dunduma succès ay yëfu buzz yooyu man taalibe laa bu ma fekkee maa ngi sama koñ ak sama booy toog bu ma génnee damay génn dem dox sama soxla bu ma rombee nit bu ma xabee ñu waxtaan daraante ka fooree dem parce que àdduna amul solo àdduna amul benn solo tey jii ñun ni ñu mel ñi ñuy seetaan ñoom ñoo tax c'est vrai tey jii ni ñu mel ñi ñuy déglu ñoom ñoo tax donc ñooñu noonu faaw ñu delloo leen ñoom li ñu moom te xam ni lépp ñoom la en tout cas maa ngi leen di gërëm di leen remercier bu baax a baax a baax a baax et puis di kontaan ci yéen di leen wax ni que maag yéen ñoo far et puis travail bi day continuer ma leen di gën a bégal ngeen di gën a kontaan. N'oubliez jamais de vous abonner sur nos plateformes digitales Univers Info s'informer en temps réel alors Jamil la ñu am bu Vibe Radio 102.3 moom la ñu war a waxtaan ak benn waxtaan bu yaatoo yaatu Jamil actuellement nag ce qui fait le buzz sur la toile moom mooy une fille qui buy def benn révélation ci benn artiste boo xam ni c'est connu national comme international di rakk ci artiste di doom ci artiste muy Bambaly Seck nekk label Subatel Music xale bu jigéen bi génn di ko jiñ ëmb sur la toile réseaux sociaux yi internet yi ñëpp di ko waxtaanee ñu bëri am camp boo xam ne dañ ko am ci xale bu jigéen moom mooy ci xale bu jigéen bi la ñu faral ñii ne Bambaly moo def ñii ne Bambaly deful yow en tant que nit ku nekk ci showbiz bi noo jàngatee loolu yow. bon en fait ni ma jàngatee loolu mooy parce que maa ngi koy gis maa ngi koy gis ci internet bi xale bu jigéen bi dem Sénégal def benn interview naan Bambaly Seck nangam sangam Bambaly Seck patati patata xam nga lu ñu naan siiw du jaami borom te nit ku nekk am nga sa vie privée Bambaly lu mu dund ak xale bu jigéen bi moom moo ko xam ñun xamuñu femme bi génn na joxe na version am Bambaly génnagul te xam naa ni moom aussi tamit peut-être du ñàkk dina génn joxe version mais yooyu fi lañ koy fekk fi lañ koy bàyyi ndax à chaque fois tey ji yow jaaj naar mën nga xëy rek xale bu jigéen ñëw taxaw sa kanam ne la waaw xale yi parce que mooy loolu quoi mënul ñàkk ci showbiz mais en tout cas daal lépp lu ci mën ci am daal mooy nañu calmé wu waaw nañu calmé wu et puis suivre cas bi parce que nekk na cas boo xamante ni cas bu sensible la. boo doon conseil Bambaly mu ngi lay seetaan nii lan nga koy conseiller en tant que frère ci cas bi. bon li may conseiller Bambaly Seck mooy bon parce que cas boobu noonu nag dama ci sori bu baax waaw dafa xaw a sensible te Bambaly suma xarit la faramaaren bi maa ngi koy nuyu Lati Diop Degen Baye Diop Degen Baye moom itam nekk ndaanan bokk ci artistes yi nga xamante ni jàpp nañu ko ëllëg dina yori ji musique sénégalaise bu dee talent fees na ko dell récemment aussi tamit di ko féliciter ci choix bi nga xamante ni def na ko ci waa Subatel Music mais en tout cas li ma koy wax rek mooy na liggéey am na yenn problème yoo xamante ni problème mu biir néeg la dañu ko lijjanti dans l'amiable mu jeex mu suivre carrière am yaa bëgg a naw super sa digganteeg animateurs yi dégg naa rataxul nag bëri ngeen ay demlenteeg ay jaayante prek beeg concurrence bi seen diggante dégg naa Jamil day concurrence seen teeg xëcha dégg naa Jamil day concurrence teg seeg borom leel bi sànq dégg naa la nga naan Aba borom leel bi ku dër du def rajo yooyu tamit da nga maa bëgg jaxase ak animateurs yi saa kii dafa maa bëgg jaxase ak animateurs yi te léegi nii rek xëcha laa invité woon ci rajo bi donc bu ñu amul woon ay liens yu rafet tey ji amaana lii du am tey animateurs yi booy xool ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk bàyyi te ñu ngi demlante ça se voit que ni ñu ngi demlante ndax xëcca le fait que mu def déplacement am ñëw fii cela veut dire que ñi ngi demlante ñoo bokk liggéey bi waaye teewul ku ci nekk am nga sa heure ku ci nekk am nga sa temps d'antenne sa heure bu jotee da nga koy saf-safal ba mu saf-saf tey jii bu ma neexee 14 heures bu jotee ma toog sama rajo ne maa fi dàq animé li may def kenn dàquma ko am naa ci plein droit parce que métier la te métier mënul ñàkk concurrence loolu mënul ñàkk parce que concurrence bu amul rek ku ci nekk ca la ngay nekk da nga ci yaafus da ngay jàpp ni man kese maa ci nekk waaye bu la leer rek am na benn jàññaar boo xamante ni mi ngi def comme li ngay def te et puis mi ngi ñëw sénégalais ñi koy xam day tax yow nga gën a liggéey mais animateurs yi ñoom ñëpp muy Aba muy Kheucha di sama frère Saliou Khoulé borom HLM boobu itam maa ngi koy nuyu DJ Padros suma grand ñoom ñëpp ñun ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk baay te à chaque fois dañuy déggante chaque guddi ku ci nekk bu defee émission posté STM da ngay gis nit envoyé le message tooñ la fis nice na patati parce que mënul ñàkk nit bu defee lu rafet da nga koy apprécier parce que li ñuy def sànq yaa ngi koy wax ku am xol bu bon mënu ko def parce que nit balaa ngay bég da ngay bég sa bopp ba noppi waaw balaa ngay bégle yow bégal ba noppi donc nag yow mënoo bégle ba pare di am xolu ki ñaan ci sa nawle tey ji man jàññaar lépp lu mu am yéene naa ko Kheucha lépp lu mu am yéene naa ko Padros lépp lu mu am yéene naa ko Saliou Khoulé aussi ba ci keneen ak keneen ba ci ñi nga xamante ni moo di nouvelle génération bii ñëw ku ci am ni yéene naa la ko mais en tout cas man li may wax rek mooy nañu xam ni que métier bii ñu nekk mën nañu teral
lépp luñ ci bëgg am mën nañ ko ci am parce que mag ñaa ngi fi tey jii ñoom ñëpp ci animation lañu amee li ñu am. ñoom sax nañ la koy wax booy yéenay doxal de ñun pare nañ ci. donc cela veut dire que ñun ñooy nouvelle génération bi. et puis ñoom liggéey nañ nice na donc ñun li fi nekk dañu ko rafetal te gis naa ni que mi ngi rafet ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey. ñun ñoo bokk baay te et puis xam naa ne dina gën a nice. tamit looy xaar takk jabar tamit nag booy bàyyi si ngeen di takk jabar booy dimbali ma. xisaa ñëw na fi sànq dama jaañ ñaar neel sa waay mu takk jabar. mais jaañ gisoon dafa teel. waaw li teel yow teel te xale yi topp la jamil nga bëgg a xaar. mais c'est que xam nga showbiz dafa xaw a métti parce que étant jeune ngay yëngu ci rajo wala ngay yëngu ci télé donc xale jigéen yi parce que xale jigéen yi dinañ la bëgg mënul ñàkk. mais xam nga luñ naan lu jot rek yomb parce que ñun ay jeunes lañ. ñun ay xale lañ. ñun man fi mu toll nii. xale yi bëri ba mënoo tànn wala lu xew. du question de xale yi bëri ba mënumaa tànn sax mais c'est que xale lañ te dañoo toll ci liggéey voilà. instant nii ci liggéey laa toll ba ci kanam mais incha allah ça sera pour bientôt incha allah yaa bëgg a nëw. d'accord ñu takk soxna lang gu riis xew-xew mu rëy. xew animateur waa Univers Info ñëw waa Diaspora 221 ñëw ñu waxtaanee ko. ndax xew animateur la dara doon. maa la wax loolu alors ku ne xam na aussi mercato médiatique bi presque commencé na. recul yi mi ngi commencé fu ne. diw dem na fee diw jóge na fee dem fee. est-ce que mën nañ xaar Jamil mu ñu xaar ko ci télé yi parce que tamit mon frère tu as du talent tu peux faire la télé. Les animateurs qui sont à la télé ils sont pas plus talentueux que toi man je te connais xam naa la. Jamil la lay xaar pour taxaw ci télé bi daal di wax mbokk ya xarit yi wala sax mu ne mesdames et messieurs. c'est que àdduna man dama jàpp ni que. lu jot rek yomb ji may wax loolu noonu bëri na y a beaucoup de gens yoo xamante ne à chaque fois ñi may wax naan ma Jamil looy xaar pour dem ci télé mais man dama jàpp ni que lu jot rek yomb actuellement maa ngi vibe maa ngi ciy sentir sama bopp. maa ngi liggéey nit ñaa ngi gis ni que mi ngi nice mais. incha allahu rabbi bis bu dem télé jotee rek. di ngeen ma gis. ñu gis la ci télé. waaw bis bu jotee rek incha allahu rabbi di ngeen ma gis. super man maa la wax loolu. kon jeex na alors chers internautes kon ñu xaar ko moom Jamil ci télévision yi parce que tamit quoi qu'on puisse dire je le mets aussi il est talentueux mën trop liggéey bi muy def nan nga gisee showbiz boo doon def analyse ci showbiz bi moo xam ci animation bi ci musique bi. rivalité yi am ci diggante artistes yi jàppal diw nan nga ko gisee. mënut a ñàkk ndax wax nga ko léegi showbiz nga wax. te artiste. ak concurrence moroomam loolu du fi jug récemment ñu ngi gis clashante bi rappeurs yi. Ngaaka Blindé ak lu Brick Paradise. mënul ñàkk parce que lu ñu naan garab ci kaw lay fenkante. tey jii bu ma doonee artiste ma leer que ni que bu ma clashé Wally Seck dinaa ci am visibilité bon je le fais mais na nekk loo xamante ni na rafet parce que ñoo bokk milieu bi et puis bu rafetee rek bu ñu dajee ëllëg kenn du ruus. mais showbiz mënul ñàkk clashante. mënut a ñàkk loolu fii lañ ko fekk loolu fii lañ koy bàyyi. mais li may gën a incité mooy na rafet rek. lu baax la ci showbiz quoi. waaw lu baax la ci showbiz mais na positif rek quoi. na positif voilà parce que man loolu laa gis quoi. Sidi Diop gis nañ ko tapas na Wally Seck coow li bëri organiser soirée ñu tas ko mu génn di wax patati patata dugg na fii génn na fii mais man dama jàpp ni que showbiz la dañuy neexal. Sidi frère Wally la. Wally frère lu Sidi la. Sidi frère lu Pape Diouf la Pape Diouf frère Wally la. ainsi de suite El Hadj Keita Tarba Mbaye ñoom Bambali ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay mais quand il s'agit de travail job mais day metti man ci biir job bi moom day metti quoi amul diw sama xarit la amul nangam sangam ci biir job bi na metti bu ñu génnee ay xarit la showbiz la jaañnaar bi toog këram la boo xasee ba téye sa micro yaa ngi ci boo toogee sa kër kooku beneen jaañnaar la mais tant que ñu ngi nekk ci biir showbiz bi non nay tàng rek nay tàng di metti di neex waaw nga xamante ni ñun animateurs yi ñoo am lu ñu wax mais sama xarit bi kontaan naa ça a été un immense plaisir dalal ndaanaan bu mel ni yow un jeune qu'on a vraiment espoir que ni dina téye milieu animation bi que ça soit ci rajo que ça soit ci télé parce que Jamil am na voix bi wax naa ko tout à l'heure il a la voix radiophonique te wax dëgg yàlla am na présence bi pour def télé kontaan nañ ci yow frère ñu bàyyi la nga tàggatoo dégg naa lool ci dalal bi ak déplacement bi yombut parce que yéen aussi tamit yéen a ngi jàpp ci combat bi mënoon ngeen bañ a ñëw fii mais da ngeen def seen déplacement ñëw fii jël ma interview donc ma ci kontaan bu baax a baax du hasard de woowoo ñu nañu kañ def interview de dangaa liggéey ba toll fi nga toll yow xam nga di koy Sidi boo liggéey luñ la jël non loolu moom dëgg la loolu moom dëgg la mais en tout cas maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax di kontaan ci sama collègue yi ñoom Franklin ñoom Anta di nuyu sama famille sama waa koñ donc sama copain yi may àndal maa ngi nuyu ñëpp di leen wax nag fu mu toll nii ce n'est que le début du commencement fu mu toll nii ci tàmbali rek la ñu nekk te ñi ngi liggéey
ñi ngi liggéey di waajal loo xamante ni bu ñu ko proposé internet yi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu ci rajo bi dinañ ko fil incha allahu rabbi. Merci beaucoup, chers internautes Univers Info TV. Merci d'avoir pris du temps de nous regarder. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille d'aller vous abonner sur nos plateformes digitales. Univers Info, le meilleur reste à venir. Ciao à toutes et à tous.